xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD waa Moody's di akub agence de notification bu ñu reconnaître fépp ci àdduna bi ginnaaw bam dellu siwaatee ci réewu Sénégal daal di jël akub note bu catastrophique daal di koy jox réewu Sénégal daal di koy jëlee ci B3 daal di koy yóbbu ci KA1 te li ni mel autorité sénégalaise yépp génnoon daal di koy contesté waa Moody's ci seen wàllu boobu yoonu réewu Amérique daal dina leen di daan akub daan bi prouvé que ne ndekete yoo agence de notification boobee amul benn crédibilité ñooñee dañuy jëfandikoo corruption ngir yenn saa yi daal di ciy gañe xaalis si li ni mel dafa amoon akub crise immobilier bu amoon ci code bourse foofee ca Amérique si li ni mel nag waa Amérique boobu ba léegi dañ doon amal ay enquête daal di koy jëmale lan moo sababoon crise boobee amoon seen réew gëstu yooyee nag waa Amérique di daan amal jëmale ko si li ni mel ñooñee ñoom ñoo dem ba daal di découvrir que ne Moody's ci wàllu boppam moom moo joxe woon ay note yoo xam ne da ko surévalué woon daal di koy jox créance immobilier yi te li ni mel moom moo sababoon en 2018 mu daal di am akop crise immobilier foofee ca Amérique jëmale ko seen code boursier yi li ni mel nag ginnaaw ba ko justice su réewu Amérique découvrir dafa jël ay daan daal di koy teg ci ndoddu waa Moody's ñi nga xam ne ginnaaw ba enquête yi amalee révélation yooyee amuluñ benn contestation waaye seen njiit yi dañoo daal di génn daal di nangu reproche yooyee ñu daal di amal jëmale ko seen jëmm si li ni mel nag yoonu réew bu Amérique dafa jëloon akub amande bu duuna daal di koy teg ci ndodd waa Moody's daal dinañuy jël lu tolloog 486 milliards de francs CFA ngir ñooñee daal di koy fay akub amande boobee nag dañ ko daal di xaaj ci ñaari pàcc bu si jiitu moom mooy que ne waa Moody's dañoo war a daal di fay lu tolloog 350 millions de francs CFA ci département de la justice bu Amérique waaye tamit ginnaaw loolee waa Moody's dañoo war a daal di fay lu tolloog 240 milliards de francs CFA waa Washington maanaam état bu Amérique li ni mel nag lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne waa Moody's bi nga xam ne moom la opposition bi di ndamoo ci réewu Sénégal jëmale ko seen notification boobee ñu daal di amal ci réew mi te li ni mel autorités yi génnoon daal di koy contesté autorité réewu Sénégal yi wax nañ dëgg ndax waa Moody's agence la boo xam ne amul benn fiabilité ndax day utiliser corruption ngir di joxe ay note te notam yooyee muy daal di joxe jur na akub crise immobilier ca Amérique ci atum 2008 buñ daal di génn donc Moody's daa akub agence de notification bu fiable si bi nga xam ne kenn mu war na cee mën a daal di sukkandiku ci àdduna bi actuellement ndax daal dinay wane ay limitam daal dinay wane que ne day jëfandikoo corruption ngir entreprise bi ci wàllu boppam mën a daal di suqaliku. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.